dal leen ak jàmm amee site internet info actu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek procès bi nga xamante ne rek moom moo ñeel leader Pastef bi di Ousmane Sonko ginnaaw décision bi nga xamante ne rek juge bi di Sabassy Faye daal di woon na koy joxe nag niki semaine bee ñu génn que ne Ousmane Sonko mën na duggaat nag ci liste électorale yi mbir mu nu mel nag bu ñu moytulee rek daañu ko xajamal ndax nag fii ak weer bi di dee rek dinañ ap jàkkaarloo ci diggante mook Mame Mbaye Niang ñu fàttali leen nag kii di Ousmane Sonko amoon na ab coow lu doxoon ci diggante ak Mame Mbaye Niang waaye nag bu ñu moytulee rek candidature am nag dinañ ko annulé bu fekkee ne sax juge bi nag dafa sàkku rek ñu dugalaat ko fi nga xamante ne nag moom mooy ci liste électorale yi jamono ji nag bu ko neexee sax mën na dem jëli li nga xamante ne nag moom mooy fichier parrainage am ci kanamu direction générale des élections waaye kii di Amadou Ba nag nekk responsable Pastef la mu daal di xam ne rek mooy jamono ji parti rek ñu ngi commencé def ay collaboration waaye nag nañ xam ne kii di Ousmane Sonko ñi ko woon ñëpp ay avocat lañ te dinañ def lépp rek ngir layal ko nag mu mën a jot li nga xamante ne nag moom mooy ab fichier parrainage am ci lu yàggu dara moom lu mu xamle moom Amadou Ba moo dina nañu garder patience bu ñu déglu kenn bu ñu faale kenn waaye nag bu ñu déglu yenn wax yoo xamante ne rek day leen yàqal ñoom seen combat ndax fañ nekkoon ba nagani rek ñu ngi fa parti bi di parti fa amul benn parti bu ko gën a organiser jamono ji nag lu toll ci fanweeri avocat rek pare nañ rek pour daal di layal kii di Ousmane Sonko kon nag bu kenn déglu wax yi nga xamante ne rek moom moo jógee ko ca àll ba décision bi nga xamante ne rek dinañu ko def yenn décision yi nag du kenn ku dul nguur gi ak ñenn ci opposant yi rek ñoom ñoo leen di tëlimal waaye nag du yàgg dara rek kii di Ousmane Sonko nag dina def li nga xamante ne rek moom mooy ab annonce candidature am du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaa yeneen info